toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. man gannaaw ba ma nuyoo ñëpp sargal ñëpp gërëm ñëpp surtout ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon di ñu présenter seen parcours maa ngi wax ni lii su ma ko defee dafa fekk rek dama bëgg gën a ñaaxaat xale yi rek ci wàllu njàng mi. parce que fi ñu toll nii njàng mi commencé na sooxe parce que li dugg si biir dafa bari xale yi léegi ay wàllum pecc wàllum woy nekk ci internet bi lu ne nga dugg ci yooyu daf leen soxal trop te day wàññi. seen mën-mën daal ci wàllu jàng moo tax nag ñu bugg leen wax ni jàng fa mu newoon ba léegi jógu fa ñi fi jàng ba war ba léegi ñu ngi fi am seeni teraanga di téye réew yi parce que ñi fi nekk tey ñi ma woo tey am na si ñoom bokk nañ ci nga xam tey ñoo téye réew mi te lan moo leen ko may mooy jàng moo tax ma bëggoon ñooñu ñëw wax xale yi ni yëf yi du am alal yëf yi du am sama waajur am na lii wala am na ñàkk na lale yëf yi pas-pas la ak jom boo ko ci defee rek da ngay daal di réussir boo lëggee yow xëy na fi nga toogoon tey kii di wax ak yow xëy na yaa fay sax ñëw toog di wax ak ñeneen yoo xam ne nii xëy na ñoo la féete suuf loolu rek lañ moo taxoon ñu woote kii bi dugal ci tamit waa orientation nga xam ne ñoom loolu mooy seen liggéey si loolu la màcc dañuy fexe ba xale yi ku nekk nga war a mën loo nga am loo mën a def fi ëllëg parce que da ngay xool ni léegi xale yi dañuy ñëw dem ba bac duñu xam lan la ñu war a def bu ko defee ñu dem essayer fële bu doxulee ñu dem fële ñuy perdre seen temps waaye nag bu dee dañoo teel a xam li ñu fi ñuy bëgg a jëm ba ñuy am ay 12 ans ay 13 ans nekk collège comme ni mën nañu yaakaar bu ëllëgee dañ am si ñoom li ñu bëgg daal loolu la. Koyka mu ngi def lu mu mën si école tey bu ñu waxee ISEP Diamniadio Koyka presque mën naa ni moo ko tabax waaw. école yi nga xam ne tamit dañ fay dem am na bu ñu war a dem ci Diamniadio fële Gandiaye weer wala di ñëw école yooyu tamit ak yeneen ñett école yi mel ni moom mooy lycée de Gandiaye Koyka moo ko tabax kon Koyka éducation dafa nekk au centre waaye nag dañuy jàppale rek li ci war dëggantaan ñun Sénégal ñun ñoo ko war a defal suñu bopp waaw moo tax daal ñu jóg ci loolu ñëw di wax ak xale yi pour ñaax leen daal ñu gën a góorgóorlu. waaye moom mooy li ma wax rek journée bi ci image yu ki nga xamante ni moom moo ko wootee muy madame Cissé parce que moom. noonu la mos a mel nga xamante ne nit ku concentré wu nit ku focus damay insister ci terme boobu tout le temps parce que dafa yaakaar ne ci suñu xale yi tey élèves yi tey loolu moo leen manqué ñoom ñëpp dañu intelligent mais intelligence bu fekkee ne da nga ñàkk benn concentration rek li nga bëgg am ci sa njàng bi doo ko am te li tax mu def lii parce que ñun ñëpp bénéficier nañu ci programme mu Koyka bi nga xamante ni yàgg na di accompagner les enseignants mais aussi le Sénégal pour que réew mi objectif yi mu am ñu mën ko atteindre. donc ñun yaakaar nañu li ñu waroon a def nañ ko mais pour que dëkk bi continuer di ci baax ak tamit ci progrès bi il faut que ñu préparer ñii nga xamante ni ñoo ko war a yor ëllëg te niñ koy mën a préparer mooy ñu organiser journée yu mel nii woo leen ñu ñëw woo ñi nga xamante ni am nañ benn parcours bu ñu yaakaar ne parcours bu baax la mais woo ñi nga xamante ni aussi mos nañu dem ci dëkk yooyu ñun ñëpp bëgg a dem muy ñoom muy ñenn ci suñu compatriotes ñun ñëpp koo ci wax mu ne dama bëgg dem Corée dama bëgg dem France dama bëgg dem feneen ñi nga xamante ni demoon nañ fa ba ñibbisi ñu daal leen di woo ñu wax leen nan la ñuy def ba yegg foofu que ñoom mun nañu yegg foofu ak comme ni ko président bi waxee ba dépassé ko mais pour loolu nag am il faut que ñu nangoo concentré wu jàng daal déglu seen professeurs yi déglu ñi nga xamante ni ñoo am cursus boobu carrière boobu déglu seen parents yi bu ko defee incha allah ñoom ñi nga xamante ni yaakaar nañ leen lool ñu mën a yor dëkk bi ëllëg ñu yor ko ci fulla mais yor ko surtout ci xam-xam loolu tax ñu indi lii mais moom lu ñu bett ci moom parce que au lieu de programme activité yi am ci yenn école yi di fecc ak lu nekk moom lii lay préféré loo xamante ni rek day non seulement njëriñ xale yi mais day njëriñ aussi le Sénégal loolu tax ñu ñëw fii la collaboration avec la Koyka wax xale yi na leen amul lu gën njàng mën nga def leneen mais d'abord concentration ni ñu njàng que ne li xew ci dëkk yooyu ñun mën nañ ko am fii mën nañ ko am ba mën nañ ko dépasser waaye bu boobaa pour ñu am loolu il faut que ñoom ñu accepter déglu li nga xamante ni ñi leen jiitu ñoom la leen di wax déglu seen parents yi surtout parce que c'est important parents yi mais surtout déglu seen professeur. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.